Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Sant nañu Yalla gëreum yonent bi di gëreum worem julit di nuyu sama ñaari wayjur ñal Yalla guddal seen fan bayi len sama kanam ak sama kilifa yépp sama mag Mamadou. Sama wasila sama yaakar tay ak ëlëk sama buntu ci Cheikh na Cheikh Sadou Cherif Al Wali Mané Ndiaye. Ma ngi koy ziar di ñaan Yalla mu guddal fanam. Di jël nuyo bi di ko tek ci loxo mu tegal mako ci mbollem shurafaaw njabootu sayidina muhammad yeb wa keur cheikh ahmad badal bun mamin wa keur cheikh na cheikh sadbu mbollem ku yonenti bi njaboote nga nek senegal wala nga nek baña nek senegal ma ngi lay nuyu di la ziar di yeesal sama talibe ci cheikh na cheikh sadou abi di feddali sama kolere ak wa keur serigne touba wa keur alhaji malik wa keur mam limam wa keur baye niass mam baye niass wa keur serigne tianaba wa keur mam bugunta ndiasan keur go dug keuru dine go dug samay wolere nga fa di wax ne yalla dafa am lo xamanteni def nako bima fi joge di dem algerie bu yagul senegalay yep dañu andando won dima ñaanal yalla ci ñiko yek ñiko yegul it biñ demé ba gis ne ma nga fa gis na seen ñaan yi ci facebook bi ci whatsapp bi fu ne fo dug rek ñi ngi envoyer ay message yalla defal ñu fa ndam trophée baangi ni muy trophée bo xamanteni ci sama asufi festival sama asufi di wax ci soufiyanke yi di wax ci mbiru soufi de kon lu ama am solo la taggu yenente bi rek jox ñu ko ñu jël ko mu and ak ay xéewal yo xamanteni tay xéewal yoyu mbolem taggat sayyidna muhammad yi ñom la ko jaglél ndax li ñoko mom sen honneur la ben tagat yonenti bi joge senegal dem benen rew di fa tag yonenti bi representer senegal li sen honneur la kon ma ngi len di gërem len sante di nuyu ba sama soppe yi nga xamni ñom tam sol nañ lool ak soppe yi nga am dañuy ne ci internet bi di bind ma ngi len di jéggulu sama facebook ñaare ak yenn ki damay bëgg di tontu waye jot gi duma may lu bare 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 ngir ma tontu kon ma ngi len di jéggulu bu baax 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 bi ni benen bi bi mang ko djelon am aussi en Algérie 2013 la won momi tam ci festival bobu kon li lepp ndamu Senegal la waye nak mang koy sante tabarakallah julit yalla yeb e wax na ngeen ma bal haq budé musna way way bo xamni déranger na nit mang leen di djegalu budé musna bégal ben julit mang leen di ñaan yalla ngeen gën ma ñaanal ma dem ci kanam ci barki sayyidina muhammad gërëm na ñëpp sant na ñëpp yalla na yalla faj seen aaju jërë ngeen jëf